asalaamaaleykum yéen ñi safoo ko sakoo seen bi di Makan bi TV ñu ngi leen di siyaar baax te di leen bëggee bu fekkee ne gan nga ci seen bi ñu ngi lay wax nga abonné te activé cloche de notification bi ndax lépp luñ dugal nga bokk si ñu koy njëkk a jot mbokki dal leen ak jàmm si xibaar dañ koy doore ak ki nga xamante ne mooy président Macky Sall jamono ji ñuy àdduñu ak ngeen di teewlu mu ngi foofu noonu si diwaanu Casamance depuis lundi ba léegi nag mu ngi foofu si diwaanu Sédhiou doon fa def li nga xamante moom la ñuy wax tournée économique def na fa li nga xamante moom la ñuy wax conseil des ministres amalee na ko fa waaye def na fa tamit lu ñuy woowee jokkoo ak Macky ndaw yi ak moom toog benn saal ñu sottante ay xalaat ndaw ñu wax leen li nga xamante ni moo nekk seen arrondissement yi waaye wax leen li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi seen commune yi moo mën leen see jàppale bu baax a baax démb nag mi ngi woon fi nga xamante ni mooy département ba di Bounkiling waaye dem na ba fi nga xamante ni mooy arrondissement di Bogal tey nag mu ngi foofu noonu doon inauguré benn salle boo xamante ni salle de formation la boo xamante ni Union européenne ñoo ko baaxee ñi nga xamante ni ñooy waa Sénégal. bu fi jógee nag dina dem ba fi nga xamante ni mooy côté fi nga xamante ni mooy Tamba foofu ñuy woowee Médina Gounass nag dàkk bi nag day war a commencé moo tax président Macky Sall nag ñu ko fay xaar ni ki tey ji incha allah si kanam tuuti buñ jógee foofu si président Macky Sall dañuy dem si ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko nag démb nag moom it mu ngi woon fi nga xamante ni mooy Léona Niassène nag seen gàmm gi ni ki tey ji la moo tax Ousmane Sonko demoon fa démb doon siyaara ji waaye laata mu fay dem jotoon na xibaar yi ñuy xamal que ne Ousmane Sonko kat xalifa bi doo ko wax ne ko bu mu fa dem bu mu fa jullee ju juma mais finalement gis nañ ni si ngoon gi mujj na faa dem ànd ak nga xamante ni mooy Cheikh Thioro waaye bi ñu génnee tamit mbooloo mu takku lool daal di leen dar buñ jógee si kooku noonu ñu dem si ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias moom it nag démb demoon na fi nga xamante ni mooy Darou Moussi ndax Darou Moussi ñoom it dañoo war a amal seen màggal ñu ngi ko war a amal le 8 bii nii ñu dëgmal incha allah le 8 mars bii nii la waa Darou Moussi war a amal seen màggal googu moom nag dem na fa siyaara ji gis na ki nga xamante ni mooy xalifa bi waaye gis na tamit nga xamante ni mooy Maam Thierno Birahim siyaar leen safante ak ñoom rafetlu tamit li nga xamante ni mooy seen taxawaay bu baax a baax bu ñu jógee si kooku ñu dem si ki nga xamante ni mooy Pam Ndiaye nag nekk journaliste si nekk foofu noonu si Walfadjri moom nag dañ ko convoqué woon ni kiy démb nag buñ ko convoqué bi mu demee nag dañ ko def li nga xamante moom la ñu woowee garde à vue ñu ñëw ak yéen si li nga xamante ni mooy xibaari tàggat yaram dañ koy dooree fi nga xamante ni mooy championnat bu Angleterre ñoom nag ñu ngi amal tey seen 26e journée bi nag actuellement ñuy waxee ni ngeen di àddu premier match bi mu ngi dox si diggante Manchester City ak Newcastle mu ngi daw jamono ji waaye Manchester City moo ko mëneegum 1-0 bu 15h jotee Arsenal dina dalal ki nga xamante ni mooy Bournemouth Aston Villa dina dalal ki nga xamante mooy Crystal Palace waaye Brighton dina dalal West Ham Chelsea dina dalal ki nga xamante mooy Leeds United bu 15h jotee loolu match yooyu di doon ba tey 15h bu jotee Wolverhampton dina dalal ki nga xamante mooy Tottenham Southampton bu 17h30 dina dalal ki nga xamante mooy Leicester championnat bu Espagne ñoom it dinañ football tey seen commencé tey seen 24e journée bi mu am ay match yu am solo lool waaye actuellement nii ñuy wax ngeen di àddu Getafe mu ngi dalal Girona Getafe moo ko dalal dooragum ko 2-0 Almeria dina dalal Villarreal bu 15h jotee Mallorca dina dalal Elche bu 17h30 jotee Atlético Madrid dina dalal Séville bu 20h jotee boobu moom maxi bu rëy la nar a doon ñu wax si championnat bi nga xamante mooy Serie A bi ñoom it nañ tey dinañ amal seen 25e journée bu 14h jotee ki nga xamante mooy AS Monza dina dalal Empoli ki nga xam Atalanta dina bu 17h jotee dina dalal Udinese Fiorentina dina dalal ki nga xamante mooy Milan bu 19h45 jotee ñu dem fa championnat bi nga xamante mooy Bundesliga tey ñoom it dinañ amal seen 23e journée Union Berlin mooy dina ki nga xamante mooy Cologne bu 14h30 jotee 14h30 boobu jotee ki nga xamante mooy Mainz dina dalal ki nga xamante ni mooy Hoffenheim moomu bu 14h30 jotee Mönchengladbach dina dalal ki nga xamante mooy Freiburg waaye ki nga xamante ni mooy FC Bochum dina dalal Schalke 04 ki nga xamante mooy Augsburg dina dalal ki nga xamante ni mooy Werder Bremen match yooyu yëpp nag dina daw bu 14h30 jotee waaye match bi nga xamante moo si mujj di 17h30 ki nga xamante mooy Salzbourg dina dalal Bayern de Munich bu Sadio Mané ñu dem si Ligue 1 bu France ñoom it dinañ amal tey 26e journée bi ñaari match yi moo si am Lens dina dalal ki nga xamante ni mooy Lille Paris Saint-Germain di dalal ki nga xamante ni mooy Nantes buñ jugee si football boobu noonu di footballu bitim réew ñu ñëw si football bi nga xamante ni mooy suñu footballu réew mi ñoom it nag dinañ football li nga xamante ni mooy 8e de finale coupe de la Ligue bu Sénégal Jaraaf nag mooy dalal ki nga xamante ni mooy Génération Foot Casa Sport mooy dajee Guédiawaye FC
Teungueth FC dina dalal ki nga xamante ni mooy AS Ouakam. Njàmbur dina dalal ki nga xamante ni mooy AS Pikine waaye Walidane dina dalal ki nga xamante ni mooy Dakar Sacré-Cœur. Demba Diop di dalal ki nga xamante ni mooy Centre Excellence bu Thiès. Stade Mbour bu Mbour dina dalal ki nga xamante ni mooy Jambar FC. Jamono bu Fatick dina dalal ki nga xamante ni mooy Port. Max yooyu yëpp nag incha allah dinañ leen ko suivre bu baax a baax fu ñu koy tëjee rek mooy xibaar yi nga xamante ni mooy ñeel xibaaru lamb ji nag moom it dina am suba ak jàmm incha allah di combat boo xamante ni bu nar a neex la waaye combat bu rëy a rëy la bu nar a dox si diggante ki nga xamante ni mooy Reug ak Sa Thiès. Combat boobu nag dinañ leen si ñëwal incha allah faram-fàcceel leen ko nu muy demee wax leen si li nga xamante ni moo dul dëñ bu mukk incha allah jërë ngeen jëf sama gaay ba si kanam.